asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi démb kat à part Ndakaaru ak Thiès taw yi daanaka ubbale na Sénégal gi yëpp lu mel ni région de Louga ak Matam presque ay juróom fukki millimètres ak lu tegal am nañ ko ci gox-goxaan yu bëri diggante Nioro Alassane Tall Passy foofu daanaka juróom-ñett fukki millimètres ba juróom-ñeent fukki millimètres amoon na fa taw yi Casamance côté penku bi ak côté yu bëri am nañ fa ay taw démb maanaam ndax comme ni ma ko waxee rek Ndakaaru ak Thiès daal ñoo xaw na des tuuti li gën a fës nag ci xibaaru météo yi mooy ay taw nañ ko xaar ci bët saalum réew mi bi ci des nag ay niir la ñuy am ay niir yoo xam day doxantu ci asamaan si par yenn saa yi tàngaay nag mi ngi fi ba tey fës lool surtout ci guddi gi ñu xool nag niir yi mu ngi tëddee ay asamaan soo xam ne moo xoolee taw yi nga xam amoon nañ ko dem moo nii dem nii di wàll biir géej gi ay niir am nañ ko mais niir yi daanaka bëriwul guusaay bi nag mi ngi fi ba tey daanaka naan mi ngi wàññeeku boo leen xoolee bu baax mi ngi wàññeeku surtout ci bët gànnaaru réew mi mais guusaay bi mi ngi fi ba tey ci digg réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu ngi ràññeele ay taw yoo xam ne ñu ngi koy am ci côté Tambacounda Kédougou côté Kolda Sédhiou ba Ziguinchor foofu ñu ngi fay xaar ay taw asamaan su lëndëm nañ ko am ak ay niir yoo xam ne dina takku lool diggante Kaolack ak Fatick asamaan soo xam ne dina xaw a leer par yenn saay ci diggante bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi foofu nañ am asamaan soo xam ne tekkaaral la ñu am daanaka taw yi ñu koy am ci bët saalum réew mi rek ak ci penku réew mi ba tax na tàngaayu guddi fa muy gën a tuute mooy Mbuur mu am ñaar fukki degré fa muy gën a fesee mooy côté bii ci bët gànnaar bi moom mu mel ni Ndar mu am ñaar fukki degré ak juróom benn Ndakaaru am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñeent ñu am ko ci ay gox goxaan yu bëri ñaar fukki degré juróom ñu am ko Ziguinchor Sédhiou ba Kolda ñoom ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Kédougou ñaar fukki degré juróom ñu am ko diggante Matam ak Bakel ak foofu tekkaaral lañ fay am bu ñu demee nag ci bëccëgu samedi gi ñu xool ni ñuy xaar tekkaaral bi dina continuer ba tey dina gën a fës sax ci digg réew mi parce que taw yi ñu ngi koy xaar rek ci côté Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a dem ba ci côté Kédougou fii nag côté Tambacounda asamaan su lëndëm la ñu am ak Kaolack ak Fatick ay risque de pluie maanaam taw yi daanaka xaaruñu ko fu bu baax asamaan si nag na leer bu baax ci côté digg réew mi ak penku réew mi diggante Matam Bakel boo demee ba ci côté Podor tamit asamaan si na fa leer bu baax Podor sax mooy jël raw gàddu gi ci tàngaay parce que na am ñeent fukki degré ci bëccëg bi foofu tàngaay bi na xaw a fës lool parce que ñeent fukki degré boo leen xoolee gëj nañ koo am ñu xool côté sowu réew mi diggante fanweer degré ak ñaar ñu am ko diggante Mbour ak Ndakaaru fanweer degré ak ñett ñu am ko Thiès fanweer degré ak ñeent ñu am ko fële ca Ndar ak asamaan soo xam dina leer noonu maanaam tekkaaral la ñuy am lu bëri donc mbokk yi bala ñu tëj ñu def tuuti ab taxaw seetlu xool maanaam nawet bi bu ñu ko méngale ak nawet bi diggu doomu ci ñaar fukki fan ak ñeent ci septembre parce que ñoo ngi ci saatin bar bi daanaka mi ngi wàcc donc boo leen xoolee lu vert yi li lépp mooy nawet bi am na fa doole lool bu ñu ko méngale ak nawet bu diggu doomu diggante Louga foofu nawet bi vraiment am na fa doole bu ñu ko méngale ak nawet bu diggu doomu parce que situation bu excédentaire la ñu am côté sow biir lépp maanaam fii moom vraiment am na situation bu baax bu ñu demee ba ci côté Ziguinchor bi tamit Ziguinchor Kolda ba côté Sédhiou Vélingara foofu tamit nawet bi situation bu baax lañ fa am nawet bi nag xaw naa yemamaay rek xaw a yemamaay bu ñu ko méngale ak nawet bu diggu doomu maanaam fu weex fii yëpp diggante Nioro Koungheul Tambacounda Goudiri Bakel foofu yëpp ba Kédougou nawet bu yemamaay la ñu am mais nawet bi daal amul fenn fu mu yées parce que fu lu sokolaal mooy bu yées mais sokolaa bi daanaka gisuñu ko ci carte bi donc bu ñu ko tënkee nawet boo xam ne nawet bu am doole la ñu am surtout ci sowu réew mi ba ci bët gànnaaru réew mi bët saalum réew mi nawet bu diggu doomu ci côté penku réew mi donc loolu doy dëggal rek li ñu waxoon ci wàllum prévision météo ci tàmbali nawet ni ñi ngi xaar nawet boo xam ne na am doole lool ci wàllu taw teel a tàmbali daa am ay millimètres yu am solo donc loolu la ñu amoon di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam